أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما kon ñu deltuwaat gannaaw tuuti ci ibnu ashir bi ndax da ci am partie boo xam ne daa mel ne dañ ko jëlloon muy numéro 6 bi enregistré woon nañ ko waaye dañ ko dugalut waaw mais lii moom yaakaar naa jaaroon nañ ci waaye dañ ko fàttee dugal xam naa muy tàmbalee nag ci boo xoolee numéro 5 bi mi ngi yemoon ci bayit bi njëkk fii kon 6 bi dafa war a tàmbale fii muy yajibu dana war li rusuli ñeel yonante yi alkiraami ñe di way tedd asidxu dëggal amaanatun kóolute tabliixuhum seenub jotalit yaxiqu dana yaay mu ne yonente yi alayhimu salaatu wasalaam dafay am melokaan yoo xam ne dafay war ci ñoom gannaaw ba mu la jàngalee melokaan ya war ci sunu boroom ak ya jomm ci sunu boroom ak ya dagan ci sunu boroom ba pare daat koy layal it nag ne la sunu boroom bu melutoon nii kon nangam am mooy lay ya après nag kon dafay ñëw ci yonente yi mooy ñi suñu borom subhaanahu wa taala yónni ci nit ñi pour ñu gindi leen won leen siraatal mustaqim jox leen xam-xam buñ mën a defe loolee jox leen ay miracle yuñ mën a def ba nit ñi gëm leen ñooñu la ñuy wax al yonente yi ñoom ñooñu nag dafa am melokaan yoo xam dafa war ci ñoom ba ci njëkk mooy dëgg ab yonente dafay dëggu ci jëfam ak ci waxam kóolute ab yonente dafay nekk ku wóor ku am kóolute ak jotal mooy li leen suñu borom jox ne leen jot leen ko loolu faaw ñu jotal ko jot li ko mbindeef yi kon ñetti melokaan yooyu moom dafay war ci ab yonente bu man di doon moo tax mu ne awwaluha as-sidq ba ci njëkk mooy dëgg lim ne yàlla ma yoon loolu mu nekk dëgg la muy àtte lépp nekk dëgg bu ñaareel mooy al amaana kóolute ñetteel bi mooy jotal bu ñu waxee kóolute nee na ab yonent dafa war a mucc dafa war a sàmm dafa war a melowoo melokaan wu rafet waaye mooy maanaa du melowoo wenn melokaan woo xam ne melokaanu kàccoor la kon ñetti melokaan yooyu dafa war ci yonente dëggal ak kóolute ak jotal wal kasi bu fen wal man xiyu ak def lu ñu tere ka adama tablixi mel ni ki ñàkk jotal mu xaal mooy la jomm yaa zaki yu yow aji ñaw ji yi nga xam nag dafa jomm ci yonente yi nga xam ne mënta am ci ab yonente dafa araam mënta ne mooy fen mooy contraire dëgg ab yonente du fen mënta fen du ci waxam du ci jëfam alman xiwi mooy def lu ñu tere mooy safaanu amaana kóolute suñ borom wóolu la ba yónni la nga war a tegu ci aw yoon wane aw yoon nga jàdd loolu déedéet ab yonente du mooy yoon ñàkk jotal mooy li la suñ borom jox ne la jotali ko nga ñëw nga téye ko nëbb ko xamuloo ko mbindeef yi loolu ab yonente du ko def kon loolu dafa jomm mooy fen ñàkk kóolute ak def lu ñu tere mooy yàlla rek ak ñàkk jotal ñett yooyu ba dafa jomm ci ab yonente gis nga moom lay wax alkasi bu fen alxiyaanatu mooy wor alkitmaan mooy nëbbu dëgg li la suñ borom jox nga nëbbu kon ñett yooyu mooy contraire ñett yee ca kaw ñett yee ca kaw mooy dëggal kóolute ak jotal seen contraire mooy fen ak wor ak nëbb yooyu dafay yële day war ci ab yonente yi day araam ci ab yonente mënta ne ya juusu dana dagan fii xaqihim ci seen àq kulla arat bépp arat lay sa mu addiyan déet muy aji yeggale li naq seen jëm ci ak wàññiku kal marat mel ni ki tawat nee na nag am na melokaan yoo xam dafa war dafay dagan ci ab yonente dagan mooy loo xam ne nekkut lu war nekkut lu jomm mën naa am mën naa ñàkk waaw mën naa am
mën naa ñàkk yooyu mooy lu dagan kon am na melokaan yoo xam dafa dagan ci ab yonente loolu mooy lépp loo xam ne arad la muy luy gaar doomu aadama te du lay yóbbu ci ak wàññi sa daraja wàccee sa daraja lépp lu mel noonu rek dafay dal ab yonente moom la ñu tudd al arad al bashariya allati la tuaddi ila naqs fi maratibihim al aliya lu mel ne lekk doomu aadama lay toog bés mu yàgg mu xiif daal di lekk daal di suur loolu arad la kon luy dem ak ñëw la ni mi dalee nit ñëpp loolu lay dalee ab yonente assur bu naan waaw ab yonente day toog ba yàgg mu mar comme nit ñi dalee ñun ñëpp mu naan daal di màndi an nikaa denc soxna dégg nga mata denc soxna daal di wut soxna denc soxna ñun ñëpp nañ koy defee noonu la ko ab yonente di defe an naw bi nelaw toog bés mu yàgg nga gëmmentu daal tëdd nelaw dégg nga yooyu yëpp yonente da koy def ak yurut yooyu toog bés mu yàgg nga sonn daal di noppalu yëpp yàgg sa bopp bi kalmarat mel ni ko tawat waaw yàgg sa bopp di metti nga naan garab mu daal tane wala yu demee noonu yooyu yëpp day dal ab yonent lépp luy dal nit rek day dal ab yonent ba mu des loo xam nag maanaam bu leen dalee mën naa wàññi seen daraja waaw lu mel ne feebar boo xam ne bu la dalee feebar yi xew léegi feebar yu bon yoo xam ne bu la dalee nit ñi duutuñ la jege ay choléra yu demee noonu ba yooyu moom du dal ab yónnente moom déedéet bépp arad boo xam ne bu leen dalee du wàññi seen daraja seen martaba rek mën na leen a dal waaw yonent bi aleyhi salaatu wa salaam damm nañu ab bëñam dem na di xeex ñu ra damm bëñam law lam yëkkoonoo doonte nekkuñu woon saadiqiina di way dëggu la lazima kon war an yekk si ba mu fen an yekk si ba mu fen al ilaahu buur bi fii tasdiqihim ci seenu dëggal waaw ci dëggal seen maay dëggal gi mu leen dëggal yonent yi xam nga dane la woon dafa war ci ñoom ñu nekk ñu dëggu ñu baal ñu nag ci baat bi dañoo xaw a soj xaw ma lu ñu dal bu doon ne yonent yi nekkuñu woon ñu dëggu daal di fen kon bu boobaa day mel ne suñ borom ci boppam kat moo fen ñu baal ma ci dëggal gi mu leen dëggal suñ borom moo leen yónni ba pare dëgëral leen ci ay mujisaat ak yu demee noonu bu doon ne ñoom waxuñ dëgg kon day mel ne kon yàlla ci boppam moo waxu dëgg mu ne is ngir mujisaatuhum seeni mujisa ka xawlehi mi ngi mel ni ko waxam ja moom yàlla wa barra baax na moom yàlla sadaqa dëggal na zal abdu bi la jaam fii kulli xabar ci bépp xibaar maanaam mujisa yi nga xam ne suñu borom da leen koy defal muy karamaat yi mooy kii nu mu tudd miracle yi suñu borom moo leen ko defal miracle day taxawaayu suñu borom ne kii kat maa ko yónni wax na dëgg lépp lu mu wax maa ko waxal lépp lu mu def maa ko def la bu doon ne ab yónent bi waxul dëgg bu man di doon waxul dëgg lim ne yàllaa ma yónni du dëgg ba pare yàlla defal ko karaama defal ko miracle kon ça veut dire que day mel ne yàlla ci boppam moo nekkul ci dëgg di encouragé it ak ñàkk nekk ci dëgg te xam nga ne loolu mënta ne yow kay boo taxawee ne damay xar géej yàlla ma yónni te fekk na yàlla yónni wala yàlla moom du la kàttan na nag ngay xar géej gi nag bis bu la yàlla kàttan na lay nga xar géej gi rek ça veut dire que kon yàlla ci boppam nag lañu war a xoolaat ay mbiram te xam nga ne loolu mënta ne dégg nga kon moo tax mu ne la yónente bu fenee rek ab yónente bu fenee rek kon la lazima kon yor an yekk si ba mu fen an ilaahu buur bi mu yàlla ndax yàlla moo leen defaral ne waaw ñi jéggalu ci dog-dog boobu yàlla kii nit ñi dagg sa wax ci nekk ci daara moom say wax di dagg dégg nga kon ab yónnante moom mënta juum bu juumee rek ka ca kawam moo juum
lawin tafa donte dàqu woon na tabliixu jotal ga aw xaanu wala ñu war xutima kon war a leef an yuqlaba ba deefi wëlbati almanhi la ñu tere taatan muy ak topp lahum ñeel leen ab yónnente boo ne woon dafa nëbb li ko suñ boroom dénk li ko suñ boroom jox ne ko jottali ko mbindéef bu doon daf ko nëbb jottaliwu ko wala mu wor war a tegu ci yoon daal di tegu ca ñal wa kon bu boobaa lay suñ boroom teere woon day daal di mujj nekk ak topp yàlla te xam nga ne loolu mënta ne maanaam lu mel ne tey bu doon ne ab yónnente dafay nekk fee di naan sàngara yàlla tere naan sàngara ba pare yónnente bi war a jàngale loolu war a tere loolu dem di naan sàngara léegi ça veut dire que kon léegi naan sàngara day daal di nekk ak topp yàlla ak gan ndax lan ab yónnentee ko def ab yónnente lu mu def rek dañ ko caa war a roy kon la nekkoon ak topp la nekkoon lu ñu tere almanhiyu léegi soppaliku na ak topp yàlla ci kaw yónnente bi def gi mu ko def dégg nga moo tax ab yónnente du def lu dul yoon du seetaan it ñu def lu dul yoon amu ci droit moom ci jëmmi boppam du def lu dul yoon du fekke fa ñuy def lu dul yoon it mu noppi déedéet même bu ci mënul dara dana wax bañ xam ne lii du aw yoon voilà kon gis nga lay yim lay jox jawaazul araadi daganuk arad yi alayhim ci ñoom xujjatuhu aw layam wuquuhu mooy ak dalam bihim ci ñoom xikmatuhu xikmaam nag tasallin ak miis la daganuk arad yi arad mooy yi gaar yi nga xam day gaar ñëw arrivé la yàgg mu dem nga xiif yàgg nga lekk daal di kii nga mar dégg nga daal di naan mandi daal di dégg nga gëmmentu daal di nelaw sonn noppalu yooyu voilà lañu tuddee ay araad xam nga yooyu dañ la woon dafa daggan ci ñoom mën na am ci ñoom mën na ñàkk ci ñoom lii wane ne dafa daggan ci ñoom mooy dal gi mu leen dal waaw ab yónnente dem ci yàgg mu sonn jógee par exemple yónnente bi alayhi salaatu salaam bi mu jógee Taayif nga dox ba sonn dégg nga wala ñu xiif wala mar dégg nga wala nelaw yooyu ñi jamonoonteeg ñoom gis nañ mu dal leen waaw gis nañ mu dal leen kon loola day tekki ne loola lu dagan ci ñoom mën na am ci ñoom lan moo tax suñu borom def ko mooy tasal leen ak miis la fi jamihil mulimmaati waaw mboolem yu tiis yi dal nit ki pour ñu mën ne ko muñal de ndax ku la gën daloon na ko loolu suñu borom loolu tax suñu borom di leen ko teg ñu mën a miis ci ñoom ñu mën a defaloo ci ñoom waaw moo tax mu ne li ajli ta'assi wa tasalli waaw ñu mën a miisi ci ñoom mën a roy ci ñoom dégg nga yow da nga am doom mu faatu ñu ne la yàgg yonent bi ku gën nga ne moom a gën ñu ne la am na doom mu faatu di boo amee looy rus da nga noppi de bu dee da ngay jooy dégg nga amaat doom mu faatu ñu ne looy ngay jooy ngeen looy jooy nga ne dama amaat doom mu faatu ñu ne yonent bi amaatoon na doom mu faatu de dégg doomam yépp moo leen suul ba mu des kenn loolu metti na waaw waaye dana tax yow bu la dalee nga ne moo ma gën de doomam mën naa am sax moo gën sama doom ji te teewul gis nga yàlla jël na ko te ba muy xale waaw naa ca seet walla gërawul walla yàllaa ko soxla yàlla ma ko joxoon nangu na ko amul problème nekk ci ay jafe-jafe bëgg dara mu jafe lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ca Uhud ñu wan ko fa daanaka biddiwu bëccëg saa mu metti waaw walla yàlla nattoo la soxna yoo xam ne dégg nga moom nekk ci kër gi dégg nga mel ni kuti rek jàppante guddi jàppante bëccëg wa qawlu laa ilaha illallah wax baatub laa ilaha amul benn buur illallah bu ma yàlla muhammad arsalahu yabal na ko al ilahu buur ba yajmahu dana dajale kulla hazihi al maani képp ci la maana lisaa ngir loolu kat kaanat la nekk alaamatal imaan di màndargam gëm yàlla nga wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dafay dajale mboolem maxna yim la jàngalagul lépp maanaam gëm yàlla gëm yonente yi
gëm ab dogal gëm yawmal xiyaam gëm téere yi yooyu yépp boo nee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dugal na loolu moo tax kii dugg ci lislaam buñ dañ naan ko da ngay wax baati seede yi muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bu ko xasee wax kenn du fa nekk naan ko léegi ah yàlla kat am na nangami melo gëm ko yonente yi gëm leen nii ak nii déedéet parce que bi mu waxee loolu dugalaane leen loolu lépp moo la tax baat la boo xam ne am na lu bëri moo tax gis nga lim ciy wax ni mu bëri moo tax maanaam gis nga ni mu yombee waaye gis nga yéefar yi baleen ko yonent bi wax loo ñu lànk attan cee xeex ak moom bi attan cee teg seen bakkan ngir bañ ko wax parce que baat la boo xam boo ko xasee wax rek tënk nga sa bopp moomatoo sa bopp waaw parce que la ca làmboo moo bëri boo ne laa ilaha illallah mboole melokaan yi aju wante yàlla yépp dugg na ca boo nee muhammadu rasulullah mboole melokaan yi aju woon ci yonente yi ak malaaka yi ak téere yi yépp dugg na ca waaw yépp dugg na ca mi ngi may misaal kii signalé ne bëtër bi daf fees xaar mooy kii waat di ñëwaat wahiya moom afdalu wujuhi dhikri mooy ngën gi anami tudd yàlla yi fasxal na nga soxlawoo biha ci moom alxumra dund ga tafus kon nga tuufu bi zuxri ca ndaxañ téef la nee na nag mboolem xeeti tudd yàlla yi li ñuy bëri tur wu nekk xaay mën nañ la ko jox waaye tur wu ca gën laa ilaha illallah muhammadu rasulullah amut moo ca gën yëpp baax na nag waaye gën la wax bàyyi ko xel waaw ma sañ jiw jox baax na de déet kay baax na de wax mu baaxut de moom waxut baaxut de voilà dane moo gën ci mboolem ni nit ki di zikkar di tudd yàlla kon nag na nga cay soxlawoo sa dund di ca occupé di ko tudd di ko def lu bëree bëri te di ko sellal waaw wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah di ko bëril te muy ànd ak sellal faslun li ab teqale la wa taatul jawaari'i topp cër yi aljami mboole seen xawlan ci wax wa fi'lan ak ci jëf foo moom al islaamu mooy islaam arrafiu ji aji yëkkatiku nee na jëfe ndigal bàyyi tere loolu moom la ñu tudde al islaam xam nga daf la doon jàngal al iman mooy wàllu gëm yàlla ca la nekkoon ne la di wax léegi nag nee na topp gi cër yi di topp yàlla ci ay waxam ak i jëfam lim digle ñu war ko wax wala ñu war ko def loolu moom la ñu tudde al islaam moom nga tudde ñu naan ko sariya mooy jëfe ndigali ak bàyyi tere yi al imtisaalu lil ma'muraat wa tinaabul manhiyaat dégg nga def yu ñu tere def yu ñu digle bàyyi yu ñu tere loolu rek mooy lislaam waaw mu indi nag ponki lislaam qawaidul islaam yi ponk lislaam xamsu waajibaat juróomi wartiif la waxi ñoom ash-shahaadataani mooy ñaari baata seede yi sartul baaqiyaate mooy sartu way des ya summa salaatu topp julli wa zakaatu ak azaka fil qitaa dégg nga ca yu dog ya wa sawmu ak koor wal xajju ak aj màkka ala man ci ka nga xam ne istataa man na mooy man na ko mu ne kon ponki lislaam juróom la ba ca njëkk mooy ñaari baati seede yi mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah te nee na mooy sartum ñaar yi ci des yépp sax nag boo ko xasee wax dugalaale na yi ci des yépp bu defee julli koor asaka koor aj màkk kon léegi bu fekkee ñaari baati seede yi kon day nekk juróom wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kooku moom sàrt la ci ngëm yàlla muy iman sàrt la ci lislaam julli muy ñaar azaka muy ñett koor muy ñeent aj màkka ci képp ku ko man muy juróom léegi nag li tax mu ne la ñaari baati seede yi mooy sàrtum way des yi mooy
boo ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah mu dugalaa ne gëm yii yëpp maanaam doo wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah ba pare nga nekkaat fa ñu naan la gëmal julli de ba nga waxee lee dugalaa ne na ko parce que moo tax boo paree bu julli jotee da ngay julli dëgg laa ne na asaka boo ci génnee rek dañ naan la kon lee nga waxoon fee du dëgg matut gis nga moo tax gis nga Seydina Abou Bakar ba gaayee ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah ba pare lànk ne duñ joxe asaka mu ne déet bu leen ko naree teqale nag ma teqale seen baat ak seenu yaram waaw booba seen bopp ak seen baat laay teqale parce que du teqali ko al imaanu gëm jazmun mooy ak dogu bil ilaahi ci buur bi wal kutubi ak téere ya wal rusul ak yonente ya wal amlaaki ak malaaka yi maa baax seen ànd akub dekki xaru ba goog jege na wa qadarin akub dogal kasa niki nii la siraatun siraat misaanun ak balaas ya awdun nabi ak jéegub yonente bi jannatun ak àjjana wa niiraanun ak safara ngëm yàlla buñ ko waxee mooy nga fas ci sa xol dëggal ci sa xol gëm sunu borom subhanahu wa taala gëm yonente téere yi gëm yonente yi gëm malaaka yi gëm ak dekki muy yawmal xiyaam gëm ab dogal juróom benn yooyu mooy juróom benni ponki iman al imaanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari akub dogal gëm yàlla gëm yonente yi gëm téere yi gëm malaaka yi gëm ab dogal gëm yawmal xiyaam yawmal xiyaam ba nga ko gëmee it mboolem la cay xew da nga koy gëmaale siraat da nga koy gëm ne dañ jéggi siraat balance ya muy misaan balance mooy yeñi peese dégg nga ku jëf-jëf yu baax yi ak jëf yu bon yi nga gëm ne dana am dëgg la déegub yonente yi muy kawsar nga gëm ko àjjana safara yooyu yëpp bul jàpp ne yu ñuy wax la nii rek déedéet danga jàpp ne lu am la du lu ñuy wax ci baat nii kese de lu am la wa amal ihsaanu ndaal ihsaan fa xaala wax na man ka nga xam ne daraahu xam na ko an taabuda mooy nga jaamu allah yàlla ka annaka daanaka yow dégg nga ba mel ni ki yow taraahu yaa ngi gis yàlla in lam takun neem nekkoo it taraahu di ko gis innahu naka moom yàlla yaraaka mi ngi lay gis wa diinu diine nag si salaasu yi la ñett la xus na nga jàpp ak waaw raa gën ngaa dëgëri buum xam nga wax na la islaam wax la iman kon léegi ihsaan léegi dégg ñaan iman islaam ihsaan dégg nga tawxiid fiq tasawuf dégg nga tawxiid mooy kiy jàngale iman fiq mooy kiy jàngale lislaam tasawuf mooy kiy jàngale ihsaan dégg nga baa dee wuute waaye lenn li la ihsaan mooy sellal booy jaamu yàlla mu mel ni kii yàlla mi ngi teg siis ci sa kanam nga jàkkaarloog moom noonu nga ko war a bàyyee xel mooy muraqabatul mawla fugluwanteeg yàlla di ko bàyyi xel comme si mi ngi nii toog ci kanam sa kanam nga jàkkaarloog moom nga def loolu ci sa xel noonu nga war a jaamoo yàlla sellal googi loolu mooy al ihsaan boo mënta teg def ci sa xel ne mi ngi yaa ngi jàkkaarloog moom it yow na nga kon léegi na nga def ci sa xel ne moom mi ngi jàkkaarloog yow boo jàppee ne gisoo ko it kon jàppal ne moom la wér moom mooy mi ngi lay gis moom loolu moom waroo koo sikki sàkk yow kay mën nga am sikki sàkk man ndax man na def ci samam xel maa ngi koy gis ak gisuma ko dégg def ci samam xel man na maa jafe waaye nag def ci sam xel ne yàlla ngi lay gis moom loolu warta mën a jafe te ñaar yooyu bu ci am rek danga teewlu suñu borom da nga fugluwanteeg moom ci julli gi wala ci jaamu yàlla gi ngay def sellal googee di am nag loolu moom la ñuy tuddee al ihsaan kon da ngay teewlu ci sa xol ne yaa ngi jàkkaarloog yàlla wala yow yàlla moom mi ngi jàkkaarloog yow nee na ñett yooyu nag moo tënk diine waaw diine buñ ko waxee mooy islaam mooy jàngale mboolem julli yeeg koor yeeg aj màkk yeeg jëf yeeg denc soxna ak mboolem attey lislaam yi imaan mooy jàngale wàllu lépp lu gëm ci wàllu gëm lépp lu ñuy gëm dégg nga ihsaan mooy jàngale lépp loo xam dafa aju ci sellal jaamu yàlla gii nga xam ne mooy islaam bu ko defee nag ñoom ñëpp kenn mënta dem bàyyi sa moroom
kon foofu la ci yam insha allah yal nañ suñu borom defal ñu tawfiq ak taysiir ñu di abonné di amati partage. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.